Paris soirée bombas mi bar. Ci gëna né. Ben nula, ben may la xé. Da may la xé. Way ya kay paré na. Baax sa. Bo ma way may na. Bu may may du ben ñu lañ wax. Wa, ma def ñu rek ñu né. Ah! Ki di arrivé? Wala kay. La la. Ah, ya fi wax soirée bombas. Ay per ko fi tuddu bombas. Na ben ni. Wa ko fi tuddu ben ni. Salam mi nak sama nopp. Té wéd di gis bokku ci. Julli takusan donc moy tax yeguma sa baye pen wax li nga nekké ay père père ngir yalla bu li yegg sam papa ni na ma ray sa xarit bi nga xam ni xol bopam bi muy melna goor ngeen xamul goor la ka ngeen yakku ngeen ngeen ñi ay père ngeen ñu bul dem dem len rek lepp ak yow la ya mako tek dima wax lo ci deug mbedd mi ba ba bu muna wax yi deug ma ay yow dima ba bu deug ma man dima la ko wax sam papa rek dafa xew fi ku fi bombantewul dafa xew dañ ci toll di lan la ni aw mo ko rek Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Wama ba wokoko wokumako ba ma waxe lol la dam wama li ni xana xaj buy lek der ba dana baye der bi ci batam nga xani jottu ko der bu sere xani bo li ni do ko jott xana dana ko baye munan lo way ci wax kan ma rek lay lol da la wax man ma fay e may sa baye di xaritam munan la wokal ah ya dafa bëggon nga wokante ak mo waaw lol de la dafa bëgg ku ko wokal rek jaram mo bu le dafa ay xassal dana am lu koy wok dalla ci
bay len len.